asalaamaaleykum mbokki jullit yi mbokki taalibe yi yéen ñi mu baaxoo topp ci seen YouTube Ëttu Xam-Xam ci seen émission Mujibatu Ramadan ñi ci ànd ak yéen ci bëccëgu weeru koor bu weeru koor wi di leen jaajëfal baax te di leen ndokkeel ñi nekkoon ci ñi nga xam ne ñoom ñoo am ngànt woor weeru koor te di leen ko nangul mu bokkoon ci ki nga xam ne mooy jigéen ji nga xam ne day nàmpal maanaam ki nga xam ne al murdia la maanaam day nàmpal kooku tamit su xoolee ne lim bu wooree mën naa gàllankoor xale bi muy nàmpal woor ci weeru koor wi da koy wàcc waaye nag day am loo xam ne da koy tegandaayoo bu weeru koor bi jeexee ci yeneen jëmmi jamono ba nga xam ne nàmpal googu suñ boroom dogal na feral na doom ji day fay weeru koor yi waaye moom nag du fay doo nga yem ca day fay booleeg léeg-léeg mooy comme niñ ko leerale woon sànq 125 grammes yooyu muy liibar ak genn waa liibar saa buñ ko waxee nag du caagin dañ ko bañ a waaye pour ñu leeral ko nga xamul loolu ci ay grammes mooy liibar ak genn waa liibar dugub wala ceeb kon kii nàmpal mooy almurdia moom tamit koor da koy wàcc ba yeneen jëmmi jamono waaye da koy fay keneen ki ci topp mooy ki nga xam ne dafa feebar ñu ngi leen di jox dig daje suba incha allah wasalaamaaleykum wa rahmatullah